ah kon ay ci ñu noos. bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat mënu jëm ëllëg fa ku bon di jooy andayam ku baax di fa bég ba reetaane ëllëg la añoog murit di lewe fa aljanna lay nga neel di xewe nee na foofee la waay di kawe na ngeen dëddu fii te yalwaane muñal cik door ku lay reetaan bu yàggee gis ñi lay ñeetaan njël beenuk murit yalwaan bu seexee dootul xaaraane ku bëgg nga neel yu doy yu ko yeew na sax di sikar ci biir ak geew añok turu yàlla moom dafa teew dangay bég foo ko seetaane ku sakko bay dafay naataan sikar mooy naan bu doy kéemaan sikar kat leeri buur lay naan si kaasa kër ña lay naane ñu naan boor yàlla may mab kaas ca naanub gaan ña def ko ni faas te dolli ma yow gannaaw gapp kaas ci say lem ndax ma dimbaane borom sunu jaam ñi yéer ma mat ma man li nga dikkle man ndu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci fiiri seytaane isimlaay kayre santaane ndeysaan mais léegi xanaa nag yéen ñaari ndaanaan duñ toog ci plateau bi te yéen maanaam seeni xeetu njàngin xaw na méngoo ah mooy kilifa gi waa léegi est-ce que tamit doon ko waxtaane yéen ñaar ni tuuti ñu noos tamit na léegi Nourou nag ma waajalal single yooyu liñ fi tudd léegi kii mooy Ali Karim Nourou envoyé naa la ko nga jox ñu ko donc gis nga ko noonu kenn ku ci nekk sa carte fii lañ la koy joxee moo ngi noonu bés bi am Ali Karim waaw voilà donc bii Nourou Bamba Tall ak Ali Karim nga daal ñu yow nga def lu doy waar ci Bamba Tall moo ngi nii donc kon yow kartam ñuy rendre hommage Bamba Tall Ali Karim ak Soxna Khady ndaxte Soxna Abi sax ma fa waroon a nekk te mujjul ñëw dafa am ngànt donc moo ngi noonu seeni maanaam bés bi da ngeen ci am cër delloo njukkal sikarkat yi waaye yéen da ngeen nekk ay tànneef ci biir ñooñee xam nga Soxna Mami moom li muy xool salaaw na ñëpp laa amal jàmm nag ku ma ci woo bu nekk wax dëgg fa yàlla dégg ma wuyu te ñoom ñëpp gis naa fuñ ma teg muy kullu sikarkat nag ci ki gën a ci ñi jàppe ne ñoom ñoo gën a nekk amul sax ku ci féete kaw peut-être ku ci féete mag rek la ñuy jàpp parce que yoonu Sëriñ Tuubaa bi loolu rek la mag jiitu rek topp ci ñu ci bari yar googu lañ ciy jiital ak yooyee teggin donc ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo ci féetee mag jiitu leen ci ñoom ñoo it gis nañ ñu fi nga xamante ni foofu la ñu teg waaye kenn ku ci nekk ak cëram bés bi nag lii moo ci seen cër man dama woote xam naa ne ñëpp danañ ñëw wuy si nag wax dëgg fa yàlla waaye yéen dañ leen a tànn lii di seen cër ndax tamit ñun dañoo xool gis seen diggante ak nii ngeen di tudd moom mu am lu mu ciy def muy lu dëggu ci moom yow tamit nga am loo ci def waxoo ma ñeneen ñoo ma wax ma xam te bi ma leen ko waxee tamit da ngeen a bàyyi seen yitte ñëw fii ci plateau bi kon mbir mi dëgg la daal wax dëgg fi yàlla man maa leen di sant bu baax a baax ci yitte gi ak yëg gi Nourou bu fekkee ni single yooyu laata heure bi du jot bu dee d'accord léegi bu ko defee voilà gis nga ko noonu gis nga Ali Karim baa ngi noonu ah Ali Karim baa ngi noonu léegi hommage bi nga xamante ni def nga ko ci Bamba Tall bu fekkoon ne mënoon nañ ko amaat léegi nii it dana gën a baax parce que xam naa ne dina xaw a nekk benn souci pour ñu tegaat ko léegi nii bu fekkee te mën nga ñu ko baaxee ci Bamba Tall incha allah. bur yàlla noo ngi ni di ziar naaru maam bosakan ndeysaan alquran amoo ci maas kun fa yakoon yaay borom yéena waara jooy am noo waara jooy
noo ngi ñàkk mbokk taalibe Xaadim Taal dem na ne yéena wara jooy am noo wara jooy ñi ñàkk mbokk taalibe Xaadim Taal dem na le 1er novembre 2020 la woon ci lañu ñàkk mbokk taalibe Xaadim Taal dem na ne yéena wara jooy koy dund bu fàtte bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mbëbët moo xam mu jag baate jagot fa dégg ba ak see sotti na yéena wara jooy jalaalo yaa dal kamalo bilaay te àddina ngi bëgg a jeex bu jeexulit doon gi jeex te nit ña pangere tax sun xel gu dal gi ëpp naa yéena wara jooy Seydina ya Rasulullah dem jugu fee ko mën a gis dana fi jóg Xaadim Taal ñibbi na ngi kay jooy te noppeegunu Xaadim Taal ñibbi na ngi kay jooy te noppeegunu Bamba Taal Zikrullah ngi kay jooy noppeegunu Xaadim Taal xajoon nga fee bilaay waa Ndar géej jooy nanu ko ngi kay jooy axlu Baay Faal jooy nanu ko le professeur Zikrullah Maam Xaadim Taal weetoon nga noo ngi ñaan Allahu buur yërëm ko tabbal ko aljana noo ngi ñaan Allahu buur yërëm ko tabbal ko aljana macha allah lii rafet na sama xol sedd na ci lii rafet na loolu sëriñ Cheikhouna Ndigal Fall maa ngi lay siyaare bu baax a baax doomi